bisimila dal leen ak jàmm ñu dikk ak yéen ci li gën a fës ci yéenekaay le grand panel la ñu koy doore mi xëy di waxaat ci immigration clandestine ci réewum Sénégal mu ne njiitu réew ma Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom nag daal di dem fa nga xam ci moom moo di ca Mbuur fas yéene na nag jàmmaarloo ak ñi nga xam te ne ni ñoom ñooy tëgg gaal yooyu lee di ci dugali ndaw ni dañ leen fas yéene yóbbu fa nga xam te moom moo di jë Barcelone waaye tamit journal bi di grand panel xëy na dem foofee nga xam te moom moo di ca plage Mbuur ba xool fa nga xam te fa la jéye ji amee woon gaal ga fa suuxoon ki nga xam te moom moo di Ibrahima bokk na nag ci ñi nga xam te ñoom ñoo mucc ci googu lekk gaal la nee na nag moom bu amaatee opportunité dana jëlaat gaal yi daal di delluwaat foofee nga xam te moom moo di ca yoonu Barça waaye tamit mu daal di xam le ni tey jii la gën a am pastef ngir nag duggaat ci gaal yi kii di Baba Diop moom dafa ñàkk ab jegeñaaleem ci gaal googule mu ne nag la nga xam te moom moo waraloon mu dugg ci gaal gi du leen lu dul bégal ak njabootam Babacar Ndiaye moom itam ñu fekk ko ca plage Mbour ba la nga xam te xam ne na ko daal mooy ba jéey ji amee ba léegi mu ngi foofu te xamul nag ndax ñi nga xam te ñoom ñoo di secours yi danañu fexe ba gis néewu ñi nga xam te ñoo loru ci gaal googu yëpp waaye tamit mu daal di cay yokk ni ñi nga xam te ñoom ñoo di ambassade yi dañoo war a yombal visa ñii di ndaw ñi bu fekkente ni ñu ngi koy laaj enquête quotidien dikkaat ci mbir moomu le mu ne nag plusieurs candidats à l'immigration irrégulière yu gannaaw ba nga xam te ni daal dinañuy faatu foofee nga xam te ni moom moo di ca Mbuur géej ca njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom nag daal dina fay dem te nag la nga xam te xam ne na ko daal mooy danañu topp ñi nga xam te ni ñoom ñoo leen di yóbbu ci biir gaal yooyu lee tey tamit mu daal di ci yokk ni li nga xam te moo di nguurug Sénégal fi mu toll ni fas yéene na taxaw temm ngir fexe nag ba ñi nga xam te ñoom ñoo di ndaw ñi ñu wutal leen am xëy ci seen biirum réew ba dootuñu soxla di jël ay gaal di dem ca tugal waaye tamit mu daal di ci yokk ne ngir xeex lu ni mel ñi nga xam te ñoom ñoo di waa police waa gendarmerie ak waa l'armée bi ñoom nag ñoom ñoo daal di booloo def wenn say ngir nag gën a daal di taxaw xeex li nga xam te moom moo di mbëkk mi ci biir réewum Sénégal daal dinañ cay yokk yi tamit ni am na numéro vert boo xamante daal dinañu koy wut ngir képp koo xamante gis nga gaal gu fas yéene tëmb jubali Barça ñu daal di woote ci boobu lépp numéro nag ngir ñu daal di gàntal seen tukki noonu la ko njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di xam ne ni ki démb gannaaw ba nga xam te dem na foofee ca Mbour géej jaale ji woon ñi nga xam te ñoom ñoo faatule ci mbir googulek jéye waaye tamit wax ak askanu Sénégal le point actu dikkaat na ci mbir moomu la mu ne un fléau encouragé par les familles ñi nga xam te nekk ñoom ñoo di njabooti ñoom ñooy gën a jox doole ñi nga xam te ñoom ñoo di ndaw yi bëgg a jaar ci gaal yooyu le ngir dem fa nga xam te moom moo di ca tugal Bassirou Diomaye Diakhar Faye njiitu réew bu Sénégal ne nag moom mu ngi sàkko ci ñi nga xam te ñoo di yooyu lee njaboot ñu daal di bàyyi pression bi nga xam te ñu ngi koy teg ci seeni doom Bougane Gueye Dany nag moom itamit daal dina dem foofee la nga xam te xam le na ko daal mooy njiitu réew Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak Ousmane Sonko bokk nañu ci li waral jéye joojule Amadou Ba mu ne je suis particulièrement meurtri waaye tamit directeur de l'emploi mu ne la gestion de l'immigration irrégulière ne doit pas se limiter à une perspective financière maanaam jàpp ko loo xam te ne ci wàllum koom rek la yem noonu la ko journal bi di point actu daal di xam ne le peuple yéene kaay nañu nag lu ñeel wàllum denrée alimentaire les prix repartent à la hausse bëri na ci loo xam te ñu ngi koy jëfandikoo jamono dina jëlee nag daanaka daal dinay yokkuwaat ci biir réewum Sénégal mu ne nag ñi nga xam te ñoom ñoo di jaaykat yi daal xotti nañu la ñu doon woowee jubal jubbante ndax nag li nga xam te moom moo di suukar si njëg gi dellu na ci téeméer ak ñeent fukk waaye tamit li nga xam te moom moo di kilo soble bi ci téeméer ak juróom-ñett fukk pomme de terre bi ñetti téeméer la kilogramme bi di jar waaye tamit ceeb bi nga xam te noof parfumé la téeméeri dërëm la kilo bi di jar riz parfumé téeméer ak ñeent fukk waaye tamit li nga xam te moom moo di nguurug Sénégal daal fi mu toll ni mu ngay sàkk ñu càmbaraat li nga xam te moom moo di wàññi ko nga njëg yooyu nga xamante ni daal di woon nañu koy teg ci biir réewum Sénégal Bougane Gueye Dany ci biir journal bii di le peuple quotidien nag moom mu ngay yàq lu mel ni xamee njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak ilimaani jawriñam Ousmane Sonko ci jéye ji nga xam te am na ci biir réewum Sénégal gaal ga suux foofee ca diwaanu Mbour ndax nag moom jàpp na ni ñoom seen ñàkku xerañte moo ko waral la dépêche yéeni kaay nañu appel du président Diomaye aux jeunes moom nag mu ngay daal di yëkkati ay kàddu jagleel ko ndaw yi Sénégal mu ne nag li nga xamante ni moom moo di géej gi daal warul doon armeer yoo xamante ni ndaw ñi saa yu ñu xëy rek fa la ñuy daal di nax saay révélation quotidien nañu ki nga xamante moo di Bougane Gueye Dany daal nee na les drapeaux ne sont pas en berne mais nos cœurs le sont li nga xamante moom moo di drapeau yi daal wàcce wuñu ko ci gannaaw ba nga xamante ñooñee di ndaw ñi daal faatu nañu ci biir géej gi waaye nag seeni xol daal noonee la mel jamono ji noonee la ko njiital mouvement gëm sa bopp Bougane Gueye Dany daal di xamle ki nga xamante moo di njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci biir révélation yéeni kaay moom itamit mu ngay sàkku ci ndaw ñi ñu daal di toogaat ci biir réewum Sénégal yëkkati na ay kàddu jagleel leen ko waaye tamit ki nga xam te moom moo di njiitu réew moom li tamit dem na fa nga xam te moom moo di ca Medina Baye daal dinay xam ne rek ni dinañu nommer benn directeur de la religion noonu la ko xam ne Le Soleil yéeni kaay dikkaat na ci tukkib nemmeeku bi nga xam te njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye amal na ko foofee ca diwaanu Mbour nag ginnaaw ba nga xam te ni am na gaal gu fa suux ay nit daal di cay ñàkk seen bakkan mu ne nag ñi nga xam te ñoom ñooy daal di yóbbu ñooñu lay nit ci biir gaal yooyu dañ leen topp waaye tamit dañu yëkkati ay daan yu méttee teg ko ci seen kaw ñi nga xam te ñoom ñoo di gouvernement bu Sénégal nag noppi nañu ngir daal di fexe ba ay projet waaye tamit ay xëy ñu defal ko ci Petite Côte bi moom
moom itamit sàkku na ci ñi nga xam te ñoom ñoo di njabootuk ndaw ñi ñu bàyyi di leen teg pression waaye tamit di leen dooleel ci tukki boobee nga xam te ni ñu ngi koy def. bés bi yéenekaay moom itamit xëy na dikkaat ci la nga xam te ni njiitu réew mi wax na ko ca Mbuur ak ca Kaolack mu ne clin d'œil aux jeunes daal dina yëkkati kàddu jagleel ko ndaw ñi waaye tamit daal di xam ne rek ni ñoom lépp loo xam te nguur gi mën na ko dana ko def ngir nag daal di teg ay daan ñi nga xamante ni ñoom ñooy tëgg gaal yooyu nga xam ci la ndaw ñi di jaar ngir mbëkkee Cheikh Issa Sall moom di xam ne rek ni moom benn frère am moom mooy nekkoon capitaine u gaal googu nga xam te ni moo suuxoon ca Mbuur mu ne nag xamul lan moo waral lu ni mel ndax nag moom daanaka fukki jarbaatam ak ñaar dugaloon na leen ci biir gaal googule. Bougane Gueye Dany journal bi ne ñuy moom itamit daal dina dem daal di nemmeeku ji ñi nga xamante ñoom ñoo lorole foofee nga xam te moom moo di ca Mbuur. L'éveil quotidien nañu ne ko autoroute de l'eau accélération de la mise en œuvre du programme fas nañu daal di gaawal li nga xam te moom moo di programme autoroute de l'eau boobee nga xam te bëgg nañ ko def ci biir réewum Sénégal. Offense au tandem Sonko Diomaye, l'ancien commissaire Keita placé sous mandat de dépôt gannaaw ba nga xam te yëkkati na ay kàddu jagleel ko njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak ilimaani jëwrinam Ousmane Sonko ni dañ doon xeex ci biir palais de la République ngir xam ñoom ñaar kan moo cay dem Touba moom nag daal di nañ koy placé sous mandat de dépôt noonu la ko journal bii di l'éveil quotidien xam ne Cheikhna Keita kon mu ngay desandiku foofee ca ndungu seen réew mi quotidien nañu drame de l'immigration irrégulière Bassirou Diomaye Faye traque les capitaines ñi nga xam te ñoom ñoo di capitaine yi daal danañu leen a traqué waaye tamit 3 nouveaux corps repêchés ce mercredi porte le bilan à 39 morts ñetti néew yoo xam te génne na leen ci biir ndox mi tax nag bala nga xam te mënees na ko jàppagum ca gaal googee suux ca Mbuur mooy fanweer ak juróom-ñeenti néew yoo xamante ni jot nañu ko génne ci biir ndox mi. L'évidence quotidien nañu nag ki nga xam te moom moo di Bougane Gueye daal dem na ca Mbuur te daal dinay àddu yi tamit ci la nga xam te ni moom moo waral joojule jee mu ne ces jeunes veulent tout simplement une vie meilleure dañu bëgg ak dund gu mucc ayib gën a ñoŋ loolu moo tax ñoom ñuy daal di jël li nga xam te moom moo di gaal yi ne dañuy dem foofee nga xam te moom moo di ci tugal ba ak loraange di leen ci fekk noonu la ko xam ne ci biir L'évidence quotidien teral 24 ne ñu maintien du principal taux directeur à 3,50% important réunion à la BCEAO le chef de l'État promet des sanctions sévères contre les organisateurs des convois de la mort njiitu réew mi xam ne ko waaye tamit lii quotidien ne ñu moom njiitu réew mi day xam leen ni daal dootuñu may leen ñi nga xam te ñoom ñooy tëgg gaalu mbëkk yooyu danañu leen a topp teg leen ay daan yu miti yor quotidien xëyee dikkaat ci loolu nga xam te moo nekk kàddu njiitu réew mi ba nga xam te ni dem na foofee nga xam te moo di ca Mbuur daal di titré ne le président Diomaye en guerre contre les marchands de la mort noonu ko journal bi daal di xam ne l'info quotidien nañu Bougane charge Diomaye et Sonko antenne yéene kay nañu nag assemblée nationale jour de dissolution ndaxte ji nag mooy fan bi nga xam te la ñu nar a tas lii di assemblée nationale. L'As quotidien nañu Samuel Sarr répond à Moustapha Ndiaye par une plainte ki nga xam te moom moo di Moustapha Ndiaye daal jàpp ne kii di Samuel Sarr daf ko yore ay koppar daal dina koy tontu nag waaye nag daf ko daal di porter plainte noonu la ko L'As quotidien daal di xam ne Tribune yéene kay nañu téeméer ak fukk ak ñett ay nit ñoo daal di faatu Diomaye demande la patience et propose le yoole comme solution maanaam nee nañu daal di xaarandi ko te la nga xam te moom la jàpp ni mooy solution bi daal képp ko gis ni yow yaa ngi jël ay nit di leen yóbbu ci biir gaal yooyu leen nga boole leen. Tribune yéene kay ni loolee moo di solution yi nga xam te ne njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom la am jamono jile waaye tamit lu jëm ci wàllum dissolution bu assemblée nationale si du quotidien nañu 15e législature retient son souffle ñi nga xam te ñoom ñoo di député yi daal am na ci ñu boo moytul tey jii la ñuy mujj foofee nga xam te moom moo di ca pencum ndaw réew mi ndax ki nga xam te moo di njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye boo moytul dana tas assemblée nationale. Libération quotidien ne ñu nag présumé trafiquant de drogue la liberté provisoire et les 2 intermédiaires waa DIC nag daal nañuy jàpp ay nit ñoo xamante ni dañu jàppoon benn nit ci benn appartement ci Almadies daal di ko fay tëj ba pare di laaj njabootam luy tolloo ko fukki million mu ne ki nga xam te moom moo di commerçant bi di El Hadji Abdoulaye Diop ñu koy woowee li am luy tolloog juróom fukki at ak opérateur économique bi di Pape Ali Diop alias Pelé am luy tolloog ñeent fukki at ak juróom-ñaar ñoom ñoo daal di tëjoon ki nga xam te moom moo di Assane Farat ci benn appartement foofee ci Almadies doon sàkku ci njabootam nag ñu jox leen ay koppar laata ñu koy bàyyee gannaaw ba nga xam te ne xaalis daal di nañu koy versé foofee nga xam te moom moo di ca Guinée te frère Farat daal di koy def yooyu lay xaalis nag waroon a jaar ci benn commerçant bu nekk Sandaga moom nag spécialisé wu ci la nga xam te moom la ñuy woowee transfert waarab d'après nag ñi nga xam te ñoom ñoo def jëye jooju daal nee nañ Assane Farat moom dañu ko jàppoon ci jaayu drogue ñoom nag ñu nekk woon danañu gérer ab dossier te nag bu fekkente ni génne nañ ko ci kaso bi dana leen fay luy tolloog fukki million gannaaw nag ba nga xam te fexe nañ ba mu am liberté provisoire moom daal di wul sàmm ak ay kàddoom loolee taxoon nag ñu daal di ko tëj ci boobu lépp l'appartement waaye nag ñi nga xam te ñoom ñoo di waa dig daal jàpp nañu leen teg leen loxo noonu la ko Libération quotidien xamle mbokk yi mu nekkoon li gënoon a fës yéene kaay ñu doon leen ko dégtal di leen jox dig daje ëllëg incha allah jërë ngeen jëf.